bayek ñeneen ñi waaw xam nga adina ku yek ci kaw mo la mëna jox lox yeen ñi yeen lañu mëna jox lox waaw loolu mom ñun dinañ ci def luñu mëne waye aline ma rek dama leen di dolli lu rugi wax dafa am solo waye ma dolli la rek ni jotna ci yeen tubarkal ngeen gëm ni grand théâtre yek bërepp yu tedd yi tubarkal yeenako mom jombulen dafa dess organisation rek ak fit ndax diné lepp ma rafet té jot na ngeen genn ci mbéd yi dugg ci sal yi ndax diina da ci luissé deug la ci dugg len ci sal yi xol ni ngeen koy défaré ba mu gëna rafet wut ay partenaire tubarkal li ngeen di def dafa neex ñepp ko bëgg motax ñu taamu la bëgg ubbé man bala ngay dem ci tubarkal xil yi gaay yi dila dar damay bëgg rek dila ñaan ci bisu korité gu tedd gi tubarkal nga baxel ma cher téléspectateur yi duñu sétane ci Africa 7 ben akepala rek zikrula gagnal ma roxé ndjay roxé fal ser ndjay bala mako gagn xam nga sunu borom man fuma dem bala ma wax dara sunu borom dama koy way ndax yalla zil jalalul ikram moy buntu ba jax kon dañ ci lal tout dogo def amadou fall ser ndjay dogo def nak lam fall babul mourid tejje ko jerejeuf la ilaha illallah hamidul majid la ilaha illallah jalla jalalo yo yalla la ilaha illallah jalla sanawo yo yalla la ilaha illallah jalla baqao la ilaha illallah krimul jalil la ilaha illallah al barisul waris la ilaha illallah faradul samid ya yalla la ilaha illallah yuhyil mauta la ilaha illallah khayula yamut ya yalla ya ki dundu ta do de yalla khayula yamutu la ilaha illallah malikul azim la ilaha illallah hananul manano la ilaha illallah khairul fatah yow yalla la ilaha illallah khairul raziqin la ilaha illallah khairul khalidin la ilaha illallah khairul mughlisin yow yalla la ilaha illallah khairut tawabil la ilaha illallah azizul hakim ya nusaki yow ya numa ame zil jalal wal ikram rabbul arsi wal jabaru yow yalla aysan lolou amna solo lolou amna solo ngeen tacc ko bu baakha baakha baakh yusuf lolou epp na rugi hein lolou epp na li kay mom dara fayiko epp na hein koku moy aline badara nak waye duñ ko baye nonu yusuf aline badara noppé guñok mom ndax defé nané acapella bi duñu doy duñu mëna noppé guñok mom té lo ci xamul dañi soga dor té lo ci xamul hein daño bëgg fi yëngu té rugi ma wax la gis nga mbay fall tubarkal leppam ar la deug la mbay fall leppam xorom la jeexna mbay fall leppam jeuf la ci kaw ndigal ci nonu lañuy def nak dal di koy bayyi nak mu ñamal ñu tuti nak li nga xamantene mom la indi ayja ci suñu plateau aline badara batay spécial corité fi ci africa 7 chaîne bi ngeen tamul seen bop ñu dal di dem nak téwé li nga xamantene moy live en direct bu aline badara ndjay zikrula ci africa 7 ngeen may ko loxo rek mu jog dal di rejoindre li nga xamne moy plateau bi dalalen masay dox maka am lu koy wo am lu koy wo ndike kewal moy wo sayyiduna muhammad kewal ka nga na ko yow sayyiduna muhammad man mi ab kewal la dama juron ay dom yu ndaw bik tedd tedd xif beug ma reey ma tedd tedd xif bëgg ma ray ma tëdd tëdd xif bëgg ma ray may doxont ne xaar ma xool lu ma leen nàmpale nu jàpp ma te soo ma tekkiwul mustapha damay dee
Sayyiduna Sayyiduna Muhammad Baye Fatima Roqiya Umm Kulsum Baye Fatima Roqiya Umm Kulsum Baye Fatima Roqiya Umm Kulsum Sayyiduna Muhammad ma nga nan kiwel gi ana kan mo la fi yew mu ko reub bi moma fi yew mom te du noppalu moma fi yew te xamna ne bu joge bu ma yobbo dan may ray te sama dom ñu ndaw ya ña nga ci kër ga mal di ma xaar yow mustafa def leen ñu magal sayyiduna muhammad sayyiduna muhammad ma nga nan ko est ce bu ma la tekke di nga delsi mu nan ko waaw waaw yow yaay mustafa ya ma xamul mutaba muntaha murtaba boma tekke bla leg ma delsi sayyiduna muhammad tekki kiwel gi di daw di jëm ci dom ya sayyiduna muhammad jël bum bin ye woon kiwel gi yew ko ci tank chamuñ bi kiwel ka nga daw di jëm ci dom yi nisku rebb bi do nelaw yew ne yow sama waji yow fi nga taxaw sama yewon sama kiwel kan moko yewi sayyiduna muhammad ma nan ko baye fatima ruqya ummu kulsum sayyiduna muhammad rebb ba ngay daw mom di dem ca dom ya sayyiduna muhammad mom ma nga garaj bopam nistu rebb ba nga nank fi nga taxaw dama fe yewon sama kewal sayyiduna muhammad ma nga nank leg mu dels rebb ba nga nan sayyiduna muhammad leg mu dels rebb ba nga nan sayyiduna muhammad leg mu dels rebb ba nga nan sayyiduna muhammad ana kewal numuy waxe nit sayyiduna muhammad ma nga nank xana xamomo mu nan ko didit xawma la kewal gi mom di daw di dem ca dom ya waye deg len kewal gi yegg na ca dom ya lamay waxante ak dom ya kewal gi yegg na ca dom ya mom lamay waxante ak dom ya nga nan ko yow yaay boyo hoy bayri boyo ay yow yaay fo nekul yow yaay suba ba legi yaay ñun xif na ta mar na ta yaay ñun gis ñu ku lek rebb ba nga nan sayyiduna muhammad sama kewal kal lay dels kewal ga nga nan dom yi lek len tanan len tay gi ñal may mu je gis ndax dama siñante ko xamni moy muhammad rasulullah ña nga nan yow yaay bo deme ala ku ni desal sayyiduna yaay baye fatima raqiya ummu kulsum zabrun yu kallim tabun yu sallim tayru yu azim kazi daha zabrun yu kallim tabun yu sallim tayru yu azim kazi daha sarhun tasiro ghaysun yafur برم تفورو بلا رساي سيدنا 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 محمد باكون خلا ني داف تعالى البدر عليه علين بدر تاكلون لولو لولو جارنا سرخول لي ماغوك تاكيو علين بدر فيغا فيغا اوبي نيه نانيو ابن عبد الله تبارك الله ندانان باغا مدينه يو فيغا اوبي موي بونتو با دغ ابن عبد الله دا ما لاكو واخ ليغي man damay way sun borom way sayyidna muhammad du ketek tagal man non lay baye mo gëna woor kon taral badru ni nga def nonu la dañ lay baye rek ñu dal di jublu ci li nga xamantene moy live bi yëngal gaay tuuti ci sayyidna muhammad la ilaha illa allah baye fal muhammadu rasulullah baye fal talal badru lena ba dil wada ya Min syariah dilwadah
tasa ratal tal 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 madina marhaban ya khayr lay lay la la tal al ba dolale sidina muhammad bisharia dilanda ya tal al ba tu alaina la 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 la
way taccu len lolou way talalen waaw mbokk telespectateur yi comme ni ngeen ko gissee rek Aline Badara Ndiaye Zikrula wan ñu lo xamantene ni ëpp na defé na né ñepp yëngu nañu salle bi yëngu na yeen tamit xamna né li ngeen nek seen xol neex na contane ngeen ci li nga xamantene tag nako fi sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kon nak dañ lay bay rek nga daldi taggo ndax té lu neex du doy té lu duuf ci nak bi yépp xajul ci ci dañ lay bay waye da ngay dem da ngay delu ci wat du yag dara du yag dara urugi tagato budul tagato deugul di ñaan bax borom télé bi suñu borom nako defal wër ak gudd fan amin ci barke sayyidna muhammad mi ñu fi doon way sallallahu alaihi wasallam di ñaanal ñepp nak di fasante gi ñu coloré deug la waaw di balu ñepp ak ci corté gi di bal ñepp ak wa salaam alaykum wa rahmatullahi ta'ala di jaar nak sama serigne cheikh abdou karim mbake fallilu xamna ni mu ngi may sétane te xamna ni nako dañ ma sétane rek borom makarim al akhlaq jërëjëf Aline Badara contane nañu africa 7 contane na ci yow te xamna ne suñu téléspectateur yi contane nañu ci yow waye damay profito ci occasion bi di jalwa medina serigne fallou fall dafa bayyi won deku way yeb ñew deku ak ñun medina tubarkallah yalla jëlé ko fi bu yagul makoy jal palen gep diko jalwa ndam diko jalwa touba wa medina rawati ci ma ngi len di jall serigne fallou fall diko jall wa tokyo ak wa gore jambar la won tubarkallah di ku bax di jambar ci diine ji yalla djel ko bu yagul ñu koy jall kullu julit diko ba jall tubarkallah palen gep ci special corité bi ñuy def ci sen chaîne panafricaine sénégalaise africa 7 Aline Badara jerejeuf jerejeuf yusuf ma dalal nak astar astar na nga def rugi gis nga sama invité bu am mana bi yusuf da nga dalal xalé bu am jom xalé bu nga xamantene defé na né kèn dootuko présenter ndax té clipam mi ngi jax ci télé yépp mu doon nak star bo xamné touram da ko wuyu ndax dañ né astar la star astar naka nga def nañ lay bay nga nuyu ak mbokk téléspectateur yi nak di la ziar di la dalal ci plateau africa 7 spécial corité bi astar Salaam alaikum wa Senegal ma ngi sant ji gërëm wa Africa 7 tamit ak ñi sétan ñepp ma leen di nuyu Astar ñu bëgg xam yow ñaata nga am man 12 ans 12 ans Astar yow fo jàngé way man dama ko am sama yaay tamit mo moy jàngé sa yaay day way don la dal da nga yag bëgg way sa yaay di la jàngal légi nga mokal nga def single def clip légi yow fan nga juddo man ay juddo états unis ah états unis nga juddo yow loy way da ngay way ci mbalax ci r&b ci world music ci lan ngay way way bi dal mbalax ak r&b ay wala dance hall lañ ci mélanger yépp ngay bolé gis nga star mi borom té xalé dé xalé bagass la xalé bagass la Parle-moi un peu, comment tu as passé la fête de Corité depuis ce matin? Qu'est-ce que tu as fait au réveil? Est-ce que c'est comme les années précédentes ou bien il y a quelque chose qui a changé cette année? Comment tu as passé cette Corité aujourd'hui? Corité, oui, on y est aussi ce mois-ci. Selon Asamayere, il est bien fait de Jotnama. Selon Asamayere, Japalan a tenu Togo Ani. Très bien. Donc Japalan a tenu Togo Ani. Il s'est à Togo Nala. Là, Amon. Bravo, Astar. Et après, comment ça s'est passé la journée? Dame Gagnard, une deux. xam nga luma gëna neex astar neena ma jappalé sama yaay ci togg añ ci wañ bi lu am solo han lu am solo ndax ku jangul togg ci âge bi bu le recé mar de italie mar de italie légui astar lan ngay may téléspectateur yi ci africa 7 comme ndewënal dama leen may ben way bu neex légui dang koy def ci acapella wala ngay playback wala lan ngay def may acapella wa fa mu doon playback ah lolou dina neex di yu suñu déglu astar ay ca acapella mo may ñu acapella bu baax You ñun xalé Sénégal ñun yow rek lañu bëgg
sayinu degay saway yow yusu wala ñu deg sabat suñu xol da fay ne bravo astar bravo astar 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 ndanan la way astar man ba nga ne yusu dama def man ngay we mais ba nga ne yusu ah li jugge ci man waye fa nga dalale neexna yus ndur la way way nga danan way nga ko jaro way nga ko xamne tubarkal du yow xale rek kuy senegalais bu degge batam xolam neex legui dañuy dem star nga defal ñu playback may ko telespectateur yi muy sen ndewenal quoi. On applaudit très fort, on encourage Astar. You
talalen waaw rugi luma tousé ci way bi moy titre bi seureum la way te baxawu ñu ñun ci suñu façon minbu boy ñuy way ay frère ki sœur ah mina yaay moko bind vraiment lan ngay feel ci boy way sa mak damay feel ben damay contane dal parce que damay bëgg frère sœur yépp ñu jibo bok ndey bok bay sax ci mel ak gagnon waye bëggante mo ëpp ndëriñ ah gis nga xalé bi waxna wax ju am solo te mu am justesse de voix deug la yusuf di way wu am mana à travers elle dañuy gis ben talent mais aussi ben passion bi muy dégager ak présence scénique déjà gis nga on voit en elle vraiment une future Viviane une future Titi voilà une future Kumba Gaoulo Sek on applaudit pour elle voilà la future grande star africaine sénégalaise ou mondiale même mais yangi jang ban classe ngay def doon lay def 6e ren ngay def 6e gorgorlu ci njang ni njang du très way du très jang le gorgorlu ndax amna bo xam fo xamne bo fa tolo sa njang molay jappale molay dimbali ñi ngi lay encourager vraiment di ko ñaanal agri ak jamm di la wax rek nga tagu ser telespectateurs yi ci korité gi lan nga len di wax ma ngi sant ñep di len gërëm tamit di len wax revoir ñeneen yoon tamit ñep am korité jamm ak ma ngi sant di gërëm wa Africa 7 ak ñep Sénégal ñep ñu sét jërëjëf mais ma laaj la naka nga def how do you keep how do you still speak English because I was born there. You was born there, but yeah. But you live here for how long? 9 years. That means you was 3 years old. Yeah. When you was coming to Senegal, mm-hmm. So you speak English in your home? Yeah. With your mom? Sometimes. Just sometimes. Yeah. Tubarkal. Tubarkal. Asta. Tubarkal. Astar moy staru xalé yi ngeen xaar lolu dara du ko dindi gis ko téru ko nak defé na né génération bi dañu wara xamné amnañu sen star désormais amnañu problème ñu japp ci nak bu baaxa baax yeen xalé yi nga xamantene yeen ngi tok di sétane Africa 7 am ngeen sen staru bop japp len ci ngeen gungé ko ngeen tété ko ndax sen morom la sen xarit la elle apprend bien à l'école té li ci gëna neex moy yeen la way chanson bi daf leen ko dédié yeen xalé yi ngeen jappanté bokku nday bokku bay ndax té limu way forna fraternité lay way té dafa am solo lol ci xalé surtout nak nga koy souxat ba nga doon mak lol défé nané après nak esprit de solidarité rek lay indi esprit de fraternité té amna solo lol ñu gungé astar nak bayiko rek daldi fasiyéné recevoir suñu yenen invité yi nga xamanténé ñi ngi tok di xaar Youssouf rugi fi day soga tambali ñi ngi ni di soga tambali gis ngeen ñi ngi tambali ubi ak Aliou Badara Ndiaye tek ci astar mi tubarkal mu def prestation bu am mana waye ñu leen di fatil rek né yeen ngi ci sen plateau spécial korité ci sen chaîne panafricaine sénégalaise Africa 7 rugi xana di balu ak rek ñi nga xamné dañuy safo télé bi ku ci melni Diani Sow ma nga ba amokat néna Diani a 7 lu tuddé bopam Diani Sow a 7 di bégué Africa 7 Diani ñi ngi lay ziar di la bégué di la ndokel ci julli gi waye ku melni Mariama Diallo mi ngi ba wakam momit day bégué télé bi duma faté ndey rama far ramani nguylo ak ñeneen ak ñeneen Sénégal ak limu yéré yépp tubarkal la ñi ci bëggé télé bi dafa bëri ñun nak baaxawu ñu wax ak di defante ak sanni xeer waye ñi ngi liggéey dal Africa 7 ngi liggéey mo am solo Youssouf ñi ngi liggéey xëccëw ñoo kenn di ziar nak wa kër gi rugi wa kër gi ñoo ngi ziar wa service commercial ay ndaanan lañu borom liggéey yu am solo yoy di bérél ngeureum ak ziar ak ndokel monsieur le directeur deug la di ndanan momit am ambition monsieur si duñu faté mu wan borom kër gi
di ay ndanan waye suñu cadre yu am mana yi ñi ngi leen di ñaanal ay xalé yu ndaw lañu leen di beral nuyo bala suñu émission di jeex yu xalé yu ndaw buñu limé dañuy joom suñu limé dañuy joom dañu masalé ñepp rek waye xam nga dafa am solo ci bis yu melni ñu waxante lu bax deug la ah dafante yu bax non lool day ñew après xam nga xam tay légui la koy duggal do ndax tubarkallah dama contane ci ñom gis nga ru gi xër ci ñom tay dama contane ci ñom ndax dañu def spectacle ak cœur ouvert deug la bala ma ñew ci spectacle sax dama ñew ci événement ak spectacle yi am ak émission yi am ci koor gi ramadan avec les stars dafa jall ñu def ko 4 ci ben ñent ci ben ñu présenter ko ak ñent animateur ma ci gërem di ci ziar Mohamed Gueye MJ han sama rek ju bax joju waye Padros def ci liguey bu rafet Cheikh Omar def ci liguey bu rafet han ak man mi man mom han man mais ñu kenn du ñom han lepp ci korité gi rek spécial korité fi ci sen chaîne panafricaine sénégalaise Africa 7 han ni lañ koy démé démé dang ko wax légui dañu soga tambali liñu def défé na né xajagu lu éggagu ñu sax ci milieu bi nga xamantene moy suñu programme kon nak dañuy wëy rek ba tay ci li dess ci suñu goudi dal di dalal yeneeni nanan dalal yeneeni kangam yi nga xamantene dañuy ñëw dal di chauffer salle bi jigen ñi mënte gis sen bop yeen tamit mbokku téléspectateur yeen ñi tok jakarlok ñun diñu sétan na len lèr né goudi gi commencé gul da fay soga commencé éggagul fenn tok len sétan ñu dal di def xaware bu amul fenn fi ci spécial corité sur Africa 7 chaîne bi ngeen tamul sen bop votre chaîne préférée ñu ñëwaat légui ci yeneeni artiste wa mbokk yi gis ngeen ko ñoo ngi fi ci plateau spécial corité bu Africa 7 soxna rugi dafa melni légui nak dañu bëgg tambali tambali xumbal ye fi xumba ta dagan acciap di dama gis nga tok ak ndanan nanan lu mak ah jili bahdad Jili Baghdad bu 5e underground ma koy nuyu di ko ziar di dom medina spécial corité bi di ko dalal jamm di ko baye rek mu nuyo ko mbok téléspectateur Youssou waaw ma ngi lay fay di nuyu mbok téléspectateur yi sétan Africa 7 yeb di wax ñep dewena ci di balu ñep ak di bal ñep ak di ñaan wër wi ñu juggé liñ ci def ci lu baax liñ ci jaamu yalla nangul ñu ko et puis ku ci nekk li nga ñaan yalla yalla defal ñuko di nuyu ñep di ziar ñep jaajeuf amin way rugi gis nga ko way ma ngi tog ak xalé état jangama bu am mana xalé ñew def ni ci ziar rek spécial ndewenal rek ci qualité gi xalé riana pa ci wayina mais ni mu def bop bi fofu la genn tay yaaxul dara ki gi nga def ça va ma ngi leen nuyu bu baax dewenati fekke dewal balma balna la balma ak ana lan ngay wax telespectateur wa ma ngi nuyu ko rafet ki ma togal soxna ci nuyu jili bu bax di nuyu tous les telespectateurs de Africa 7 ma ngi len di nuyu di len balu ak ci fetu korité bi xam nga man nak mom je suis chrétienne mais korité dama ko yag fété ñepp ko bok wa depuis bima nekké xalé té sama xarit musulman dañ ma dom top né ma gigi woral ñepp ko bok té yéna ayé won bu yagul dara sax nga lax yi lembe rew mi wa jexna ñoko bok bu nga lax yi ñewé ñi séddo ko fét bu jotté lax bi ñew ñu séddo ko gis nga ko la même chose comme woral na len nak xana korité bu ñewé ma mëna def ni nak wala dal ya xoo dara ci bis ma ngi ci biir ya xoo ci dara ci balu ñepp ak ci mu gën na bax na ëpp na sax lay na non plateau africa sat moko lat nak wa gis nga ko il faut ñu jox ko gis so invité ni ñu mel ma sha Allah waaw lolu sal bi ba de lolu dara du ko dindi rek yok ko wala jex na lolu dara du ko dindi kon nak mais jili la bëgg rugi waaw dañuy ñew ci jili dal di koy ginaaw bañ ko ziaré ba paré nak ci korité gi laj ko nak la défé koritem tay nak nga xeyé tay jili waaw korité mom xam nga buñu xeyé rek dañuy def bu sew xam nga jog def luñu gëjë def nak moy man buma xeyé rek damay defat café noir xam mu lèr ma ni woruma dang koy nam quoi waaw waaw mu lèr ma dang ko namon xol heure bi mu lèr ma ni waaw tay moy lolu tay woruñu et puis sante yalla quoi sante yalla ci wèr bi ñu joggé et puis dem juma julli ñaan liñu jaamu yépp yalla nangul ñuko liñu ñaan mu nangul ñuko et puis dem ziar mbokk yi
deggok am di jamm yi ziar ñepp bal ñepp ak balante ak dal lañuy def journée bi yépp deug la tok ngon ci xalé yi ñew ñu jox leen deweenal comme ñun niñ ko daan ñaani je xalé yi ñew ñu neexal leen et puis après passer quoi entre copains entre am di jamm entre ay way you know non lañ koy défé quoi deug la ñu ci sante yalla bu baax jili 5e underground nek ci lan moment yi waaw nek ci liguey rek comme d'habitude quoi parce buñu togué déggunu ñu rek ñu bari dañuy wax woy ci lolé nek may dalal xelu fans yi mélomane yi ñepp ñu bëgg musique sénégalaise en général bon buñu déggul 5e underground rek moy ñu ngi ci liguey té instant bi ñu ngi ci liguey bu am solo té li ci kanam ay surprise kessé nak li ñëw yëpp ay surprise la gaay dinañ feulé fu nek fo xamné gaay duñ ko won mësa foggé li ñëw yëpp ay surprise la à suivre le mi ngi ñëw na gaay taxir lu tuté ñoko déggondo kon loolu ça veut dire que né amna lu bess lo xamantene indil nga ñuko ci suñu spécial plateau corité lo ñi may waaw xamo plateau bi mom rafet na defena comme ci wéru koor liñ jogé té dañu am bénn vidéo bu bess tamit juste avant koor gi dafa am bénn vidéo bu tuddu lu mbéd mi wax mom lañu génné parce que tout le temps dañuy ci hip hop bi ñu nek duñu faté message bi tamit defena gigi xamna limay wax tout le temps xam message bi da fay war di am solo ci sound bi donc comme vidéo bi ki na ñom pro style fi gaay ñu koy commencer dawal ci télévision bi donc peut-être mo may acapella bu ndaw rek gaay xam lyrics yi parce que ñu bari ño xamne nekkunu ay amateurs hip hop carrément buñ koy dégglu dañuy am tendance à musique bi ak parole yi duñu mëna saisir carrément lélé bo len mayé acapella parole yi ñu gëna xam de quoi il s'agit you know di xam lan ngay bëgg wax ci sound bi quoi dëgël kon nak Youssou defé naané dañ koy bayyi mu dal di ñuy may acapella mu defal ñu acapella mo mën nako def fofu mu tok sax ok ndanan la jili ndanan la légui dañuy def ben jeu bu ndaw rek ay ci bok waaw ay ci suma ne ben ñaa yeen xama lan ngeen may wax lu mbedd mi wax rek kessé mi wax kon Youssou lu mbedd mi wax ben ñaar ñatt ngeen lu mbedd mi wax waaw suma waxe ma daanel ngeen laajaat ma lu mbedd mi wax gigi mi ngi ci biir tam mom aaje gigi ay ci bu ñu mbedd de jëfna tax ay ci ben ñaar ñatt lu mbedd mi wax neena bëgg na ñukoy ndamo tay ndeke moy seen défaite ndax mo tay le seeni ëlëk ba duñu mësa gis muj go rafet lu mbedd mi wax neena moy école ñaaw teef manam daaray délinquance te bu la joxé say diplôme kasso ngay passé say vacances lu mbedd mi wax neena bo mokalé ay leçons ba jeexal formation am sa personnalité lay tabax jom ak fit don ma sonwam lu mbedd mi wax neena bi le parent yi di firé bobu la lay gëna attirer tak say cartouche fess del ken mënul fexé ba téré la tirer lu mbedd mi wax neena lo ci gëna peutex rek di gëna jafé sauver te moment yi mu gëna dangerous moy gannaaw ba jant sauver lu mbedd mi wax tek lu mbedd mi wax neenañ xumbay bi re bay bi tax mbedd mi jax ñaata joggé ci kër sanku tay mbedd mi tax ay xétu bukki kayma lu ne la mbedd mi rax ñi démé wul xel ci fin bi ñom la mbedd mi nax kon nañ ci baye xel machallah lolu amna solo lolu amna solo jili bagdad jajeuf wa kokoy jili kokoy yeen tam japp ngeen wa mais lepp yow kokoy jili from medina diko ziar diko balu ak ci bis bu tedd bi tubarkala diko yobante nuyo wa 5e underground ak wa medina yepp ñu ngi lay deg waaw mouvement hip hop bi yepp ndax mo len fi pré mo len fi représenter ce soir jaajeuf mais gigi ci lo ne ma ngi ni di sante bu bax ana lu gigi di wadjal wa gigi mi ngi wadjal bepp artiste bu jog genné single ñep apprécier ko nga dourat benen fokk na né jotna mako wax han jotna ko bam jotna gaay xaar album bi genn ci album bi la nek kon yaangi ci waccay album bi wa ñi ngi ci préparation yi ñi ngi ci enregistrement yi et tout mais gigi ban façon musique lay def deug gigi mi ngi def pop mbalax voilà pop mbalax dafa nek lo xamantene lu bess la ma gis na dal il est temps ñu def lo xamantene c'est un peu différent de ce qu'on voit tous les jours parce que chaque jour ya nga gis ay duma ne sax musique traditionnelle mais ya nga gis musique africaine yow pourquoi pas ñu né do jël yeneen musique yo xamantene innover comme gaay ni ngui koy défé parce que gis nañ ko partout dans le monde artistes yi dañuy jël seen musique dem gestu
voilà inde gis nañ ko ak américain dañu jël inde musique inde mexico amba jël musique mbalax bi sax fa nga gis ben américain bu bëgg ben affaire ñew jël ci fi ay tamakat ñi dem teggiko ñu ne menem pourquoi pas ben africain du ñew tamit def la même chose jël musique bi moderniser ko parce qu'on a avec P Square ñom dañu jël sen musique nigérian mixé ko ak sen sonorité yi nga xamantene moy pop bi comme ñitt ñi légui xalé dañu moderne ni mixé ko voilà ni moderne musique day moderne do rester ancré toujours dans la trace dans la tradition ni do guéné cette tradition parce que son développement ça touche tous les secteurs donc mo tax mané musique il faut que ñu sentir ko aussi développement bop il faut ñu sentir ko aussi suñu musique deug la lolu moy musique deug deug lolu moy musique deug deug ndax moy musique amul frontière c'est ça musique mo mëna bolé mo mëna dajalé mo mëna créer deug la gigi ana ban titre ngay may tay très spectateur yu africa c'est dama ko bëggona lacc ben question bu ndaw rek gigi kan moy cible ndax gigi machallah berina fem jogena elle s'habille sexy ñan ñoy sa cible ndax ndaw ñeek mak ñeek goor ñeek jigen ñi ñep la en général wala jeune nga gëna cible gigi voilà man damay né ki la nu mutal di sax produit bo nga xamanteni ñep ko soxla dafa melni produit lessive homo parce que mak day rahas xalé day rahas voilà gis nga tay bo gisé tay fi ma genn xam nga manako yusuf ñu couplé won tay man kay ah mo couplé na gis na tay kay couplé na na ba paré na way gis ni mu doxé couplé mënul wessu voilà suma genné pay sank rek la rombu fi pay tok fi ci sen buntu bureau bi nek xali ma sha Allah gis nga xam nga gigi comme mi ngi ci cible yep suma défé bu sexy bi nga né moy lolu tay bi nga may genné bi wa kon nak pay ak mère yi yi wal ko mama suñu tata yi ñi sétane gigé ngi fi genn bayiko xel mu nek soxna su am jom jo xamantene mi ngi bay waram bu baakha bax ci musique sénégalaise kon yousou ñu daldi dem ci ci lan waaw xana mo wax ni lu muy may rek lu muy may téléspectateur ma len di may jotna parce que djili sank dafa ne lu medd bi wax man mala jotna motax sank refrain bi mo man ka wax parce que jotna say xol tout au long de la chanson jotna rek ngay deg voilà jotna ñep takku liggé pour résumer parce que c'est le travail paye way tatchu len lolu way may lon ko loxo bu baax mu jog daldi ñu jox jogna dalalen jotna ek jot jaldi lay manay bu jotna muy uto saha wala rabala jotna ken to kunya ta dawda nga jotna xalba bul muje dawal dawal bul ken Oh,
lan gigi toj na fi yusuf mais epna li dara fay ko rugi pexe ya nga don wax ak fem yi nga don wax ci gigi yeb gis nga ko def ndeke lepp ngi ci mom ma la wax li gigi yow yow luy say bagage oh voilà damay sa wax tontu ci li nga wax parce que jigen dafa beugé bagage voilà sama bagage mom la beug ñepp xam à travers limay way parce que dama né jot na ku nek jog jël li lay mëna yobbu muy auto saxa wala roplan comme ku nek moyen yi nga am rek mën nga ko dawalé ba fi nga jëm mané tam jot na nga top auto sa way moy deug muy goor bala muy jigen mu xam né mëgël du jaay ci xol la sax té fa génn comme jot na xalé jigen yi top auto sen way muy goor nak wala muy jigen xalé goor yi tam nga top auto sen way tay amna mom mom tay corité bi mom dara sédul na xamna xalé jigen yi ginaay piki nañ ko mom sax moy deug dé mo xamna légui ñom rofatu ñu parce que xam nga rof day xéñ ci loxo légui dégg na piki da ngeen jël duggal ci rof fi diko fi ci ginaay yusuf buñu non lañuy def may ma ko rofal tay ko piki waay tay nak sama papa ak sama yaay ak sama gan yi ma yebale kon yow amo musse ni gigi toga fofu rugi baadu yaay yow ki gigi toga fofu rugi yusuf bu ko ci baye no dama ragal ni numa la xame dama ragal na gigi day daxé mën na nek tay mom nak daxul ken sama papa ak sama yaay la rofal no waxuma lolou mom ñom la pikir lolou yalla na sax tubarkal waye dama ni dafa melni da ngay daxé non même pas daxewo non tamwo yit ñewal tamwo ñewal non man mo lolu for la man mo xolal man fi lay taxaw rek tak la wa jeexna comme na ñew dagana rafé yi kon man di legi ni ah di sédé la wa jeexna te ñu fi tok mom ma sha Allah tay xew la sax lolu lay ñu mel ma sha Allah tay xew la nga ñew nak may ci nak xolal xolal mo rosi may ci nak man may ci nak yow bu la dara metti bokki rugue ngok rugi lo wax ci lol te yow lay may ñeekili kon mat lay nanguna kon dara du doy jëndi len goro gi legi ñu dagana gi yow paré yaay boy ak papa ci fan yi neew di ngeen ma gis ma sha Allah lolou dara fayuko contant ci gigi bu baakha baakha bax nak dika dolé ziar dika doli wat encourager ko ndax té tamit mi ngi jëm ci yoon bo xamantene bari na xaxam bari na ay obstacle waye dañ koy ñaanal rek mu xoos ak jamm yoonam lèr fi mu mbébét ra jëm rek yalla égalé ko fa rek ma sha Allah yusuf amen yeen tam di len ñaanal fi ngeen nek sen place amen yalla mu dem ba ngeen nek ci ñi gëna tuddu fi ci sénégal ma sha Allah parce que ni ngeen di présenter c'est avec beaucoup de classe xam amna ambiance amna classe en même temps donc di len encourager silence bi ngeen continuer ci bu len dara yakal sen and bu rafet bi ngeen merci di ñaanal téléspectateurs yépp di len souhaiter une très bonne fête de Corité jerejef dalalen dañuy woyal rek ba tay mbokku telespectateur yi suñu spécial plateau Corité bi fi ci suñu locaux yi nga xamantene mo nek ci point E di locaux les nouveaux locaux d'Africa 7 ñu nek nak ci suñu plateau bu yanji bi di woyal rek liñu fi taxa tok tay muy suñu spécial plateau Corité dañuy dem dal di xol ben élément ci régie bi and ak ñom jëli ben élément buñu leen démalon ngeen xol ko après ñu délu ci plateau bi dalal suñu yenen danan ci suñu spécial plateau Corité dalal leen dalal leen lo xoy gunti min de fajaro way gunti min de fajaro sama yaay moy jaay fi ma ñewon diko jappal ci dal wayal marché bi dal moy ni dal mom dafa sant jaay xaw mu ñu ko mëna waxe dafa makki dal waaw suñu yoonenté ya africa way na war na ma kañ na war na ma suñu yoonenté teral nga ñoo sadal nga ñoo ma ci préparation ñu sambir ba ñew pour xol bi ju bu naaj bo xam bu mëna ko sorti fête bi lool rek mom fi indi préparation Corité bi mom dess na mel comme yeneen yi quoi parce que ren mom franchement affaire dess na bu baakha baakha parce que bu ñëk heure bi ni da doon fekk da ngay jaxlé kañ la ñaw yi di jeex affaire yoy mais ren mom demul non li ñor mom mën nañ ko jeexal avant Corité yaa ñi sant yalla bu baakha baakha waaw ñi sant dal Corité bi waaw ça va
talé na tuti rek quoi mais dal na gëna neex dëkk bi da melni amu xaliss quoi mo doy waat dafa jaaxal ñëpp mais dal sant rek quoi instant bi ni xalé yi dañuy ñëw bëgg tissu mais tamit seen loxol jot seen ginnaw mais sant rek instant ay tissu yi fi am moy ay soie duchesse mo fi am ay guipure ay dentelle ay soie tissu yëpp am na xalé yi dañuy ñëw am soie soit ñu jël guipure bi boole ka duchesse bi parti ko wala ñu jël dentelle bi yëpp am na fi dal wa wuru gi lolou amna solo vraiment ndax korité ku ne xamne ne besu mbekté la besu fête la besu jam la waye buñ ko dekkmalé ndaysan ay ciona da ci né ciona yi dem marché ciona yi ndugi ciona yi def choix tabarkala ngir bëggal xalé yi ngir bëggal parents yi ngir bëggal jëkkeer yi bëggal soxna yi motax ki a demalon ci marché yi Dakarou gis ngeen lu am mana lolu mu def vraiment ya def lu am solo Youssouf ñu koy remercier ndax préparatif ko hité jombul kenn billahi wallahi umpul kenn yit muy goor muy jigen muy mak muy ndaw ñepp ci gis sen bop bo démé ci marché yi di nga fa fekk ndugumi di nga fa fekk tailleur yi di nga fa fekk ñi nga xamantene sax ñoy ciup ndax jamono ji xawna doy war nga xamné légui di nga gis ño xamantene même buñu xoti wul lu bess dinañu dem bessal billahi ndaysan waaw mais tailleur yi tamit ñi ngi veillé di bay sen war Youssouf comme ni ko gisé nduguma ngi fi bop yaangi fi ndax te gogu gisee man ak yow tay niñu def ak suñu invité yi niñu def nga xamne rek korité ge ko laaj julli be ko laaj niñu defé wérum leum dal di teunk suñu bop defé na né bëss bi bu joté dañuy dal di défar ba mu bax dal di ziar suñu nawlé ziar tamit suñu mbokk téléspectateur yu ñaawul yi tok di ñu sétan Youssouf motax ci bax défar nga ba mu bax gis nga ni ma def waye ki nga dendal ki ma dendal nak muy nanan lu mak nek ci groupe bu mak bo xamantene ken dotu len presenter ti Youssouf fi ci Senegal ci Afrique waye dans le monde entier muy le groupe Takeifa may dalal fi ci sama wet nak di ci am mbekté lol ki ñi wax Jack mu nek ci groupe Takeifa Jack ma ngi lay nuyu di la dalal di la ziar bu baax ci korité gi bismillah rugi ma ngi lay fay di la remercier di len remercier bu baax ci invitation bi nga nuyo rek mako téléspectateurs yi lay sétane ak sen fans yi ziar ak ñom dal di len safonté ak ñom rek ñu dal di am luñu wax rek ci groupe Takeifa wa bismillah donc ci fête korité bi ñi ngi profiter du baru ñep ak di remercier wa Africa 7 ci invitation bi mbekté le bu mak pour que ñun wa groupe Takeifa ñu mëna ci occasion yu melni wax ak téléspectateurs yi encore une fois présenter suñu groupe di présenter suñu bop wax ak ñom dund ak ñom expérience yi nga xamanteni ni mom nuñ leen di yene donc mbektelu bu maga mag ci plateau tay mëna and ak sama petite sœur Mama Keita ak sama yeneen frère yi paré pour and ak ñun ci show bi deug la ñi nuyu mama bu baax diko dalal mom itamit ci plateau spécial korité ci Africa 7 mama wa ñu ngi leen di fay ma ngi nuyu ñepp ñi nek ci plateau bi ma ngi nuyu képp kuy téléspectateur Africa 7 ñi ngi leen di balu ak ci korité gi di ñaan yalla mu boole ñu bal mu may ñu suñu koor ke lepp li ñu dundu ren yalla na dewen dak inshallah amin wa amin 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 man ci lool lay duggé mama Yeah. Oh.
boy. Oh, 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 brilla, brilla alto, brilla, donde el cielo brilla, brilla alto, brilla, África, vuela, vuela alto, vuela, toca el cielo, vuela, vuela alto, vuela, vuela, vuela alto, vuela, toca el cielo, vuela, vuela alto, vuela, vuela. Vuela alto, vuela, toca el cielo, vuela, vuela alto, vuela. Vuela, vuela alto, vuela, toca el cielo, vuela, vuela alto, vuela. Yeah, yeah. Get free. Jagandjo. Talalen. Wali gili. Ana kan mo ñamene du musique sénégalaise wala du africaine xam Jacques bu ma la doon wax nga tekki luñu deug lan la woy wi di wax lan nga ñuy wax ah morceau bi mi ngi tuddu get free get free duñ koy wax ci olof duñ koy teunk ci olof manam moy nga nek manam gëm sa bop ndax do dégué morceau bi ci bi sax ci wolof dañuy way woyon ci benen lakh fin bi dañuy way ay boy la alto manam moy nawal lu sori nawal di gëmal né mën nga ag fi nga bëgg fi nga foko nat rek foko sentu rek mën nek donc ñun exemple bu ñu joxé manam moy ay jeune dañu mais même duñu gëné bitim rew dañuy woné tout temps drapeau au Sénégal donc ñun yeen nañu représenter fepp fu mën nek dans le monde deug la fièrement dañuy nan ñun ay sénégalais nañu ay africains nañu donc mo so wax get free di len ko ñu len kay may di len ko dejé vraiment morceau bu nice la rugi dama lay bayyi nga wax ci sa xalaat deug la contente ci morceau bi amna vraiment deug mais amna lo xamantene aussi il faut que ma ñew ci ak yeen déjà sen rythme bi sen rythme yeen fan lay jogé waaw do xolé rythme bi afro la té fo déggé afro amna déjà afrique manam rythme bi base bi fini afrique la jogé donc ñun dañu am chance mo moy lan moy ñu nek ay domo fonctionnaire donc ñu am chance de ay région yu bari fi Sénégal dëkk nañu Fatick dëkk nañu Kolda dëkk nañu Kaolack dëkk nañu Ziguinchor dëkk nañu Dar donc région yu bari dëkk nañ fa té région yëpp fo dem fu nekk ci région yoy nonu amna rythme amna musique bu wuté brassage culturel bobu moy feñ ci sen son moy feñ ci musique ñun demuñu wuti luñuy def wuti ji wuñ ko fenen fi ne nek yu liggéey fi lañ ko toggé fi Sénégal donc c'est une musique sénégalaise manam musique bi fi la jido fi ñu noko mom amna solo deug na tatchu len wat lool way lolu jarna tatchu xana ñu bayyi jot rek mu buñañu jaxna waaw bo morceau bu ci top mi nga tudd no stress moy clip bu ñu muju genné mom la morceau bu ma neex donc mu am solo trop parole yi ndax comme ñun ay ndaw nañu donc té jamono dafa soppeku donc dañuy soñu rek ñu am ay rêve yu reuy mais it ñu xamné lepp lu wara mëna tax ñu ag fofu nonu manam moy liggéey deug la il faut que tay ñu wañi wax jé door jassi gi manam ñu liggéey pour deug la vidéo bi aussi dafa nice hein waaw vidéo bi mom ñu ko réaliser Espagne ñu gis ci Jacques yu dul jeex waaw lool ku wone la wone né mën na né lu mën na né la kon ñu dem ci no stress ak wa takayfa talalen kon dal kis na dara jaru ko fi dara jaru ko fi dara jaru ko fi no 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 gravel no no boy gravel no no boy kon dal kis na dara jaru ko fi what
na dara jaru ko fi awma dara jaru ko fi awma no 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 gravel no no boy you gravel no no boy sama gosh koko moy ibrahim kay ta ngeen tacc ko bax mo moy jeu batterie ci groupe takay fa sama droite koko moy fadel keita ngeen tacc ko moy rappeur bi guitar bass mama keita ngeen tacc ko guitar électrique cheikh tidiane keita wara ba ci percussion bi jean ci clavier bi ñu ngeen di jajeufé gaay yu yépp ñom ñep takay fa lañ bok Aduna lumu meti meti bulmusa wendi saboram Aduna lumu meti meti bulmusa wendi saboram yang janggal yang nekal sayai yoni laga sani loho sabai son ci yow gi soko yo do day hey no stress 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 yeah yeah no stress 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 yeah Senegal ya yo gis na dara jaru ko fi wanna dara jaru ko fi awma dara jaru ko fi awma no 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 gravel no no boy yo gravel no no boy konda gis na dara jaru ko fi wanna dara jaru ko fi awma dara jaru ko fi awma no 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 gravel no no boy ñu jàjëfé bu baax wa Africa 7 seen invitation di len jox dox dajé de 2 août manam duñu korité ba def ci ñent fan di len di invité ci grand théâtre concert magu takay fa morceau yépp di ngeen ko mëna am fofu nonu di len di ñaanal yalla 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 nang suñu ñaan ci wër ko di jogé ni amen contant nañ ci yeen yalla sénégal law ba faaw yalla jamm yag sénégal Isna dara jaru ko fi wanna dara jaru ko fi awma dara jaru ko fi awma no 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 gravel no no boy hey come on gravel no no boy konda isna dara jaru ko fi wanna dara jaru ko fi awma dara jaru ko fi awma no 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 gravel yeah thank you Ndaysan et c'est nice hein c'est nice c'est Bravo. Nice c'est nice gis nga rugi lu way di jang rek na gor gor lu ba mok dafa am luñu négliger fi ci Sénégal wala mané lu artiste négliger fi ci Sénégal moy c'est côté artistique hein moy exprimer wu non Jacques buma def lolu doyuluma Non, doyeluñu yeen da ngeen doyal non doyeluma en fait gis nga artiste dafa wara ami mbor ta Jacques Toubarkala da ko beuri le ah ci présence sénégam Toubarkala ci prestation mais Youssou doguma la bula yalla dog mais xam nga luma bëgg laaj Jacques ak groupe Takay Fa la voix yeen baati lan la parce que man vraiment damay yow bu fenen dal surtout acoustique bi ni ñangu mok rek vraiment hein ñangu gu mok rek ah non ñang nga mok na billahi wallah ah jack c'est ci famille la wala da ngeen ko travailler wala c'est un don de dieu la voix wow amna don de dieu ndax gannaaw lepp donc tay di fekke tay amna une possibilité def lu melni c'est parce que vraiment jox nañ suñu bop temps ligue bu baax suñu musique machallah tatchu len lolu da fay feñ ci discipline ah fegna ci ñom dal tarkal la way sax bu ñu am rek donte 2 minutes la rek ah doletima doli ñu ngay wa mu delo mu doletuñu doyaluñu ah mbokk yeen ngi ci sen special plateau bu Africa 7 ci korité gi tubarkal la li yep ngir bëggal leen li yep ngir dab sen banex ngir wut lu leen neex ngir def lu leen neex ñoo ngi ni ak Takay Fa ci
Africa 7. Bonus. Bismillah. Yalla yeureum mbolam juulit ak ndiak wi waaw eh xolal yalla ba yeureum juulit yi mi yeureum ndiak ndiaku nitila wa defal nak yow ci suba ba legi fo nekkone demé wax na le amin te mbeng ndjay la cheti mu wax ci mbam fofu yi yow nga baye sa liggey dem set amin te mbeng ndjay waaw xam nga ni directeur dak na la ah dak nañ la
na yusuf moko wax lolu yusuf man yusuf de ma gis ko mom def mais bokul rek te mom ndeb la ngi magale fi eh oui ma yusuf bi kat nit ku bax la yow ko sekkal teranga yak nga deram eh dima ko wax yusuf def me doxani fani waw damo lay doxat me doxani fi xamo loy ndur ak golagu ngas nga nan daw ki mo dafay doxal yow yusuf la lay doye waw buri bu jott mu mewo mari mandem lebugo waw wante ma sour mo bugu ya ka sidi genti fofu walay xam na lay def comme special correcte la te nit ñi dañ nek ci balante ak han fu mu nek ni surprise la la indil defal nak rek mo wor sama xarit ñu ñew wa kare tuti dem ko def mi ñamel gaay ci musa ngom bok wa musa ngom wa gaawal tuti ci musa ngom waxon man la musa ngom Ba circulation la pefale Babel Meridina mel sa bege ko ma fay mel sa afiya mbakke ah wa ya ngi jangam ah ko lek won mo dess en ko may tuti jangam baye bok wa gawal tuti ma xol ya tamit han la ilaha illallah sayyidina muhammadur rasulillah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ya na ya la yaram newi ndaysan ya may wa madila wa kaife ndaw so gesul kamo min dana wet ya may wa madila wa kaife ndaw so gesul kamo min dana wet ya may wa papa nyaga madila wa kaife ndaw so gesul kamo min dana wet ya may wo madila wo kai bin dau su gisul kamu min dana we la ha illa la wa dau su gisul kamu min dana we ya may wo madila wo kai bin dau su gisul kamu min dana we basam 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 ñago nu basam basam nak ñago def ko def ñago nit la de wi wa do ma yakal da nga ñew ma may la fi rek waaw mene waaw xam nga yeen tabaski dem jak nge woy ci yusuf ndur mu woy fofu ko yusuf ndur ko way waaw ñu ñu ñago te mi de woy bu pag bi jote waaw dañi buti mami ngere kera ci bes bi waaw ko le ta ñu na ko ba waaw bu pag bi jote waaw bañu reet de mami ñun do reene ñun de buti yalla la reene eh wuyma reene de gëna sedd nak reet buti mo gëna ga wa butil ma gis mine ha am nga koori te ñew na ha ci ma kriyani legi de be ñew am nga kërin jaago bo fe dugu de ngey jub hoocu waaw lolu amna wante bo gëne de ngey def ni da ngay def nak xana bu ci ataay ndiago bi la dem lay jox ataay ndiago bobu wa legui nak wuyma comme wax nga ba pare da nga may ma tam ma joxe dolay bay fa cheikh ndigal bi ah dolay bay fa cheikh ndigal ah demel ndigal cheikh ndigal waaw waaw dolay bay fa cheikh ndigal nga na nga na ba dolay bay fa cheikh ndigal nga na ndigal cheikh ndigal waaw waaw tan lan len dole wa dole bay fal cheikh ndigal ñago temi de ñew dole ñago min ndigo mis perera ba mis perera tan lan len male len loxo mari ah vraiment bu baxa bax ah rugili amna solo mari tak mari ndiago man suñu ngoro bi mu siwal ci tele bi rek ma metti siwal na la de yusuf tay de feñ nga am nga ma sour mo me wax bu me dugo siwal kan waaw kan mo wax lolou masour yak kat la ak lay won lay won ben waaw mais vraiment contane nañ ci sen ndewenal te xamna ne telespectateur yi duñ ci mer vraiment mari ndiago ñu bëggoon xam rek ana lan ngay wajal ngir baxé ko telespectateur africa 7 fi ci chaîne bi waaw li me wajal fi bari ngonu ngeen xaar mari ndiago mu ngi ñew taju dekk bi kamiro kuma saro kan wirakatama dalalen
wa mbok yi gis ngeen lolou yeb ci sen spécial corité la fi ci sen chaîne panafricaine sénégalaise africa 7 lepp ngir bégal len waye damay ñew rugi ci sketch yi ak groupe yi nga xamanteni vraiment dañu marquer han sen temps ci wéru koor gi fi ci télé bi deug la yiss han ku ci melni wa groupe dalgati han kooru geewal yi han ak wa ak manoumbe han manoumbe han wax ak groupe africa han vraiment ñom manoumbe manoumbe def liguey bu am solo liguey bu am mana ci wéru koor gi vraiment tay du korité day jaadu ñu jaajeufal len han motax ma indil len manoumbe mbokk yi manoumbe tay du lu ngeen di xol rek yam ci wala muy def ay bagage ak togn ak xam nga manoumbe mom ci lu na lay dox manoumbe lembe na rew mi manoumbe lu na mu dugg ci lu na mu necc mais tay dama ko indi ci plateau bi manoumbe na nga def waaw ñi ngi leni fay avant tout dañuy sante yalla suñu borom di balu sénégalais yépp ak di len bal ak di len nuyu kenn ku nekk ci turum ak santam rawati na téléspectateur africa 7 mais manoumbe waaw ana lan mo indi ce liguey ak sa tambali ci théâtre waaw sama tambali ci théâtre boma ko laaje dina ci sawara tontu ndax te ñun ñu ngi tambali jotaay xalé yi ibrahima ndjay mamé xilalo mom moñu daan mom moñu jangal théâtre ñi ngi koy nuyu de passage diko ñaanal yalla nako yalla baye suñu kanam amin di nuyu njabotam bi yépp ku ci melni babakar ndjay ñom aline ndjay tata sodo tamen ñi ngi koy nuyu mom moñu tété depuis jotaay xalé yi ñu nek ay xalé yu ndaw mu formé ñuy jang di jang dem ba ñeen ñi nek ci yeen télé yi ñeen nek ci radio yi ñun ñu continuer tamit di théâtre ndaysan ba tay ji may waxe yow domam lay andal babakar ndjay sodo moy suñu directeur mom moy directeur info réew mi mang koy nuyu walé de passage ndaysan grand tuddu nga ko jara tuddu way ci télé bi vraiment ibrahima ndjay mam yahi lalo ah ku bëgg théâtre xam nga ko ku bëgg rawati na théâtre xalé gis nga rugi mag ñi nenañu denk xalé mo woor and ak xalé mo woor xalé da fay fidèle loko denk boko ko laaje mu delolo ko xam nga ne dajala ay xalé def ci ñom art def ci ñom culture def ci ñom théâtre ba tay ñu mag diko may ak diko jox seeni askan xalé sax moy jang yu dara dara ko mëna waye xalé moy jang bo gisé nit di magalé dara day fekk ñu def ko ci mom ba muy ndaw defé na né lolu bu magalé ak mom résultat bi muy joxé mo ëpp solo mag bu tok ba yenn âge yi wala nga raté ci lenn bëgg dugg ci lenen donc loolu da fay xawa metti mais ñom niñ ci duggé ni ak liggéey bu am solo bi nga xamantene mom lañu nekk di def ñu xamé len bu baaxa baaxa baax mënumé mi ak groupe africa xamé len ci chaîne africa 7 ñu régalé nak téléspectateurs yi ci koor gi ak sketch yo xamné man damay ré ba daanu affaire bu am solo hein liggéey bu am solo ta rafet ta neexa woné vraiment est ce que liguey bobu sketch yi nam yag nga ko tambalé milieu artistique mais naka la len ñëwelé ba ngeen commencer dugg ci art bi ak commencer di def ay sketch ak sen relation ak télé bi nga xamanteni moy africa 7 waaw vraiment réccu li ngi ko indé fi africa 7 ndax machallah am nañ ci lu kawé suñu yott ñi ci sante suñu borom bu baaxa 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 baax ndax té africa 7 japp nañ ci en même temps groupe bi nga xamanteni moy groupe sante yalla di ci jital ma musse ñom ñep japp nañ ci ñun ay xalé yu tuti lañ rek bien vrai que xamagu ñu dara sénégalais yu bëgg ñu ñu leen di défal li nga xamanteni mom moy seen waréf wax dëgg suñu borom ñun ñi dañuy théâtre té biñu xané ké xalé ba ñi nekké mag dañuy théâtre té lu askan yu bëgg dañ leen koy jox dëgg la ndax té ñun mën nañ né li li rare sénégal moy xalé yi am acteur xam nga xalé yu ndaw yi amuñu acteur dëgg la té instant bi même ku bëggul mëndumbé sa doom bëgg nako wala sa xarit wala sa rakku doom ci lolu lay ñew mënumbe tuti rôle bi sonal na la xamna bo génné ci mbéd mi mënumbe teunga na mënumbe li tax mu tamu man lima jax li tax mu tamu gogu kamadi gogu ci gune mu tamu ko quoi sonal papam jikko lo gune ci yow wala lo tamu rek la xam nga gaay bu ñu sétan dañ nan mënumbe dafa rew mais mënumbe xalé la bu yox mag deug xam nga général xalé bu ñuy wax mag deug tay bo togon ak say morom ngeen di jëw sa morom tay bu ñewon ni la li ngeen di def baxul ko xam nga wax na la deug mais tay xalé bu ndaw bu ñewé ni la yow da ngay jëw dañ nan xalé bi automatiquement dafa da rew ndax te moy xalé bi mag wax bi mag bi wax mag deug waye mënumbe papa ji bu ne ko sa papa bu ne la mënumbe jaaral ni xana mënumbe duma sa papa nga ne ko xana papa duma sa dom wa mënumbe ah laaj ñaari laaj yu dajé vraiment mais vraiment ci lañuy ñew damay dañuy dem régie vraiment ñu may ñu
ay temps foru foru manumbe manumbe ak wa ak koru wa ngewala bobu tamit vraiment ñu def ci liguey bu rafet ak mister ak mort ñomit def affaire bu am solo wax deug yalla sketch mom tax na sketch am mana dañuy dem rue rek ñu defal ñu xol element yoyu element bobu ñu delu ci bala ñuy tagato ak manumbe talalen vraiment ñi ngi leen di gërëm wa koru jalgati manumbe ak wa koru ngewal mister ak mor ñi ngi leen di gërëm vraiment ci seen liggéey bu rafet lu ñu ci gëna neex nak ngeen taamu Africa 7 waye du ngeen ci rëccu dara bu soobé yalla manumbe ñu bëggoon xam rek sa kaddu gu mujju lan lay doon ci biir plateau spécial corité fi ci Africa 7 waaw di santat yalla rek mais avant may tago da ngay bayima gërëm ñi japp ci combat bi dina ma neex ku ci melni ñoom groupe sante yalla théâtre troupe théâtral sante yalla ñom mam mousé ñom malaw ñom ñep ñi ngi leen di gëreum di leen sante ñom samba tiam parce que japp nañ ci liggéey bu baaxa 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 baax ndax dañ né bu lekk lekké alom nako gëreume choy té bu ñoñu passé dañuy gëreum Babacar Ndiaye réalisateur mom moy suñu réalisateur en même temps mom moy directeur info réew mi
mom moy Babacar Ndiaye Sodou ñu ngi koy gëreum japp na ci liggéey bi parce que bu dégg bëcëk suba ngon dañuy yé ñew leen ngeen tourner koor gi ñew leen lu nekk lañ ci daj té dañuy wor ba paré di tourner loolu tax mu metti ñom ñëpp ñu ngi leen di gëreum surtout ñi nga xam ñom ñoo aloon seen kër yi way yëmbal ñu ci tourner ñu leen di gëreum sama yaay bop ndaysan sama yaay ma ngi koy gëreum di ko ñaanal guddu fannar bu mbé baye tundal ba say may di baawan li mo fas yene def ak mom xam na yalla na ko yalla baye ba suñu yalla na lako yalla defal vraiment ñu lay souhaiter bonne continuation vraiment jerejeuf ma numbe merci beaucoup ma ngi nuyu fans yeup deug la jerejeuf talalen batay mbokk telespectateurs yi ñuy am mbekté di wëyel li nga xamantene mo ñu fi taxa tok muy sen spécial plateau corité ñuy dalal nak batay ay nanane yu mag yo xamné ken dotu len présenter ci Sénégal ci Afrique comme ni ma koy waxé sa su né waye ci monde entier mu doon ay jeune talent yo xamné duma né sax jeune talent parce que ñi défé naané ñi ngi ci mag ñi légui ñi ngi ci mag ñi talent du jeune sax talent du jeune Youssou talent du jeune té ñi dañuy xeyna dañuy soga dor wayé liñu fi def amna ñu fi yag ño xamantene batay sax éggu ñu fi ñu égg ñu leen di dalal nak dafa am ay musicologue né nañ talent dang koy am rek wala nga ñak ko delu ci motax jeune talent musicologue yu né talent dang koy am rek wala nga ñak ko wala nga ñak ñi nak yalla dogal nako ci ñom ci ñom saxal ko ci ñom rugi yaangi tok ak bakanyang bakanyang diko ziar bu baxa bax diko baye mu nuyo ak mbokk telespectateur yi ziar len nak ci korité bi ñu nek waaw dama nan assalamu alaykum ma ngi sante yalla bax julli ci nunt bi di sante sama ñaari wajur baxa bax di sante sama sang bu tedd bu cheikh abdul karim falilu mbake balay saburi may wax wa senegal nak ma ngi leen balu ak bu bax di len wax diwenati di len wax ñu am jamm bu baakha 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 baax parce que lepp ci la jamm xëc moy nuyu wa pikine ginaaw raay di nuyu wa pikine bawuma kenn ak fu bepp fu doomu adama nekk ci biir ci biti international di len wax ngeen vraiment nak yow rugi kenn amul sa fay te yus jeng mi jeng sala wender yow sama frère nga te pa ibrahim ku ne xam na ni moom tamit bay faan la di sama doomu nday nekk ku baax ku mën a way nag franchement vraiment may content ci invitation bi nga xam ne tey def ngeen ko di ndokkeel jaam ñi rek di leen wax ne ñu ngi leen di balu àq bu baax a baax a baax a baax a baax xëy na ñun ñoo leen amal àq parce que ku ne xam ne ni musicien bi bu génnee li muy war a génn fan sam fu na lay daw jaar barki yonent bi fu na lay daw jaar ba tax na ñun ñoo amal àq ñu leen koy baalu nag bu baax a baax a baax dëgg la Baka defee naa ne génnee nga fi loo xam ne toj na réew mi mag ñi xale yi góor jigéen ñëpp la laal Baka ñu bëgg a xam nag Baka ci lan la nekk balaa nga ñuy may rek ci li nga xam ne ci nga ne ci lan nga nekk moment yi waaw moment yi nag maa ngi ci ay enseignement maa ngi isjo di def li nga xam ne vraiment moom moo war artiste bi moom moo war musicien bi muy liggéey boo xam ne vraiment maa ngi koy préparé waa Sénégal ngir jox leen ko vraiment ñu ngi ci liggéey bu baax a baax a baax a baax te incha allah bu paree dinañ ci xam dara parce que mooy li may faral di wax rek ñun dara ñoroñu lu dul Sénégal xëy na yàlla dimbal nañu ñu génn dem fu bari mais amuñu fenn fa dul suñu dëkk bi nga xam ne moom mooy Sénégal te dañ ni doomu aadama loo mën a doon ak loo mën a def te amoo base demal xoolal sa bopp des na te vraiment ñun base moo ñu yitteel te amuñu lu dul Sénégal du ma koy faral di bàyyi di wax dinaa koy gën di biréel parce que looloo am dëgg la waaw kon ñu xaar ko rek bientôt sur le marché album lay doon incha allah album lay doon parce que am na benn single bu ma génne bu tudd Jeyna ba mi ngi commencé daw bu baax koor gee ñu xojoon rek ñuy sant yàlla bu baax mais fi mu ne nii xojji nañu te nan ko xaar daal incha allah état bi nag jox naa leen ko te bëgg naa jaam ñi bëgge ko bu baax a baax a baax incha allah incha allah dinañ ko bëggee Youssou loo wax ci Baka waaw rugi koo koy Baka di ndaanaan ndax sama xarit la ku ma xam la dama ko fekk Amérique tubaarkàlla ñu nekk fa nekkinu rafet di ànd di dóori waar di ànd ci bagage muy ndaanaan boo xam ne dafa tarbiyu aar dafa jàng laata moo tari ñu koy ñaanal rek ñu koy ñaanal yoon bi mu ne tubaarkàlla yëf yi moom waaw waaw yëf yi moom liggéey daal a wóor liggéey a wóor bon li mu jot a génne nit ñi bëgg nañ ko wax fa dëgg yàlla ñëw consommé ko di ko bëggee kon li ci des wax fa dëgg ku la jox ndikki netali sax ci bu la nee di nga reer nga war koo mën a gëm nga war koo mën a gëm waaye damay ñëw ci damay ñëw ci Pape Ibrahim waaw ñu nuyu Ibrahim ba pare Pape Ibrahim bu
from Medina. Ah, xam nga ñun we are from Medina. Ah, muy sama rak momit di kuma xam. Woné nga ko def. Tabarkallah ñu bokkon arab ha, ñoo doon jangando arab. Ba yaangi doon tari rek. Pape Ibrahim du footballando defando lu bari ensemble. Vraiment muy fierté nak, muy fierté Sénégal gep. Ah, Pape Ibrahim fu mu nek ni du Pape Ibrahim Medina rek Sénégal gep ñoko nangul. Mu liggey liggey bu am solo genn album nit ñi bëgg ko momit tabarkallah ñu bëggoon xam rek naka lay nuyo askan wi à travers la chaîne panafricaine sénégalaise wa assalamu alaykum ma ngi nuyu ñëpp ñi mi fekk di nuyu wa sénégal yëpp di nuyu képp kuy bëgge africa 7 di len bal ax di len balu ax di gërëm sama ñaari wajur di gërëm sama xarit comme bakka nim ko waxé légui mu nekk nit ku baax momit ku ñak ki ñaan vraiment di rafetlu invitation bi wa africa 7 man mu naane fi mom sama télé la vraiment comme niko soxna ci tamit waxé di wax ni ñun ba légui ay jeune lañ ñun mom dañuy jang ba légui mag ñi mom liñ fi def ñun djégé guñ ko sax ñu ngi leen di tarbiyu ba ci kanam rek yalla baxna di leen jaajeufal wa sénégal bi yépp di ñaan yalla defal ñu fi jamm aussi di jaalé sama mbokk baye fall yi nek medina suñu señ bu baax bi señ fallu fall wari 11 ñepp mag leen koy jaalé diko jaalé señ may fall ñom ñom ñep ma ngi len ko jaalé vraiment yalla nako yalla xaré aljana ñañu bëggoon medina ndaysan way ko bëggoon medina ñom ba joxon ko medina billahi fa bëgg wa damay profito ci occasion bi Pape Ibrahim diko jaalé en fama djouf depuis Paris mais diko jaalé la tirsi sama doomu nday ma nga ba tukkiyo tawam señ fallu lako tuddé deug la han bok ak Augustin Senghor ben nday Augustin momit ma ngi koy jaal ndax dafa demone ba melok ñom lu toy war ci fami deug la señ fallu dal medina ko ñak dafa ufoon ñep doguma len sax yalla bu ne yalla tok mais dadi lolu kérok ma ngi won sarax sa mbacké parce que sama jarbar bo xamni ño bokku dekk kimi denc dom la ci ñom wax deug yalla kérok sarax si djegina dayo ko xol xamni ki borom bax mo fu jugge te wax deug yalla du denc xol yi ñukay jaal makay jaal soxna fatima mom nga xamni wax deug yalla soxna fatima fall di seydou cheikh fall nek ci keur ga mak koy jaale bu baakha baax diko massaw nak amin amin mais ma ñew ci pape ibrahim from medina wa from medina wi de non la deme de non lu tedde mais liguey bi man bon man xamna ne jot nga dalo ak mohammed lang ci wax beurina tubarkallah rafetna yow ak patros barke de mo ndjay ñoo ubi ramadan avec les stars ñu la ci remercier la ngeen ci wax beurina rafetna mais ben question rek han du yagg moy lima jaaxal lan mo tax nga am courage signer ak prince art lu tollok fukki at te xalé yi legui xaar dañ ko télé xalé yi legui bo len xaar lo ñu xadi bo len xaar lo ñu dem fenen lan mo tax pape ibrahim am gem gemu ak patience xaar 10 ans pour guenne ben album waaw patience dafa bax ci dit ci doomu adama ñan suñu borom ba muy sak asaman ak suuf ci juroom ñaari fan lako sak mënon lako def ci ben fan même boudé ndaw su goor ak ndaw su jigen buñuy and fakk ñu xamanté ñom patience ba ku nek xam sa morom limu bëgg ak limu bañ ñu dogu mëna sey donc ñu mëñ duggé ci musique mëna né affaire bi enregistré won nañ ko bu yag ça fait des années mais dañ bëggoon bayyi touti pour xam aussi showbiz bi nu mu démé pour mëna xam fan lañu tek suñu tank après parce que mëna nga gis ku génné album succès bi japp la nga jël ko yenn ko wala ngay doxé no xamanteni waro ko doxé ba mu xey affaire bi wacc nga nan dañ ma li ak lak le fek or que ni yow ya xamul noko géré 10 ans yoy yeb dañ ko doon liggéey man sama bop man ma la doon wax nañ buñ ko génné xam nga lolu rar na man ma doon wax ibou nako buñ yakamte ñu xaar ba ci kanam musuma xadi musuma mer musuma def dara té bi mi génné sant nañ ci yalla bu baaxa baax génné feñ na han résultat bi feñ na vraiment rugi han xana damay bayyi bakka rek bakka dañu bëgg mu ziaral ñu rek suñu mbokk téléspectateur yi dal di ñi wan rek tay lan lañu indil lan ngay ziaré jox leen ndewenal nak suñu mbokk téléspectateur yi nga xamné ño tok waxtu wi di ñu suivre lan nga leen di ziaré lan nga leen di jox ndewenal tay bakka ma ngi sant yalla bu baax julli ci yenente bi sallallahu alaihi wasallam sangu sangi yaage alaihi wasallam suni lek muy neex bangi nan diko yeg khairul anbiya motax ya rasulillah wo
boy dang ñoom xol ye xol ye qadar ye gru ye jox nañ ko xairul anbiya sallallahu alaihi wasallam yalla yaay bur yalla ya di buré ya di bumi yaay borom xam nga ni koor geek ni mu mel dunu naan dunu lek ya kar la motax li da leer na may man de sañu ma kippi bay xol ndax kin mom yalla ya nu mom yeen say ngeen nelaw a du worom ti nga yewu yeen say may nelaw du worom ti na yewu yalla jarne soorale jarne xol jarne khalaate way magi balu ñu bax di delo xol way bako way way bako way bako fi nga genn fi nga genn way li neex la way han ana pa biram yow foy genn man xamna ni dal na bi mom lañu yaakar té na bi dal rek wor waaw ñun dañi and ak nabi ba duggu aljana ku ko yaakar dore oh yeah santen yen gum den julli len ci mom rasulillah yakalen doy lolen yen yan len nu ba mumenu ko quraishin ya len mom bani hashim yay sen guer mamadou abdallah suñu yonende ya figan bagakai way ko warna ma kany la warna ma suñu yonende teral nga ño sagal nga ño ndaysan abdallah yay sabay amina moy saya ay bayu ibrahim ak fatima gro khaya way lolu upp na way ah lolu upp na vraiment téléspectateurs yi yene ngi ci Africa 7 da bax rek gis nga damay faral di wax ni bëkk da bax rek mais ki li moy yëneenti bi ndaysan lolu daw séram rek séram du ko fay wa Africa 7 mo bindo nonu damay faral di wax ni lu ñëpp bok da ngay fexé ku na jot ci sa wal ndaysan ah motax ngeen gis bis bi ni ñu ko tambalé ak fi ñu tollu ci bis bi ak ni mu démé te jéxagul dé ñog afia ngi ñëw jéxagul dé mam goor ngi ñëw te yi dañ koy may rek jéxagul ñi nga xamantene rek ñoy suñu kilifa yu bax yi tedd yi nga xamantene mom lañu bayyi ni ñu jakarlok ñun di ñu sétane muy suñu yaay yi muy suñu papa yi muy suñu kilifa diine yek aada yi yu sel yi ñu def ñi ñaar yi ñi ñëkëti ni ñu ngi leen koy may di leen ko ziaré waté di sukk suñu oom ci suuf nak di leen di sakku ci yeen ñaan di leen wax ne rek ñu ngi leen di ñaanal guddu fan ndaxte lool rek ci dess yusu defé naane ñu daldi rek wëyel li nga xamantene moy batay suñu plateau wa xam nga gaay tej nañ fi sax wax fa deug yalla bëkk and nak pa birayb ñu pello way wa tabarkal taral ko ba mu taru waye doyuñu ah ndax tay tay besu fet la tay tay lu way di def lene dafa wara yokku lu way di def lu ne daf ko wara ful motax dañ leen di ñaan rek xamna bëkk lañuy bayyi mu may ñu ben playback ah may ko sœur téléspectateur yi ci Africa 7 baka ñu dem neexna kon morceau bi ma leen jox moy morceau jeyna ba talal len Thank you.
lolu ëpp na way Pape Ibrahim fëlu ko lolu ëpp awali